màggal gi 18 safar. ku màggal bisub tukkeem ba aj nga jihaad umra am nga yoon ba Sëriñ Bamba 18 safar. cey sëñ Tuba yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar jaajëfe Xaadimu Rasuul. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. te yàlla laa ilaha illa allahu yaa sayqanaa yaa ahadun illahu yaa gën a dëggu gën a wér yaay sirrul ilahi ñett nga xayrul birru am nga te yàlla lu kenn mësula xapp mu jël ci moom jaar nguur ga daat lay xëpp borom Tuubaa ñiddi nga lépp yàlla kuy def bu dew si àdduna yi ndawal la borom Tuubaa ñiddi nga lépp yàlla kuy def bu dew si àdduna yi ndawal la moo gën a doy moo si góor ña njëkk ba seeni jëf ci yàlla doy na sëkk de su ko nattal mbubbu lawliyaawu borom Tuubaa jéggi na lawliyaa lanbiyaawu ëpp na jinne ëpp nay malaaka xam naa ne doo kenn ku dul mawlaaka tey jooje waaye tey yàlla moo ko yéemu yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu borom Tuubaa ku nekk wul yallaahu réer na yàlla rabbunal ilaahu moo nuru yàlla nuru goog yamoona nii Bamba mel la yàlla mel dëppoona te lii ma wax ku xam ci yàlla dara baata nga guux te leer lu toll ni sarra doo sikki sàkk wax ji doo ko weddi lu dul kuy xol ba yàqu mbaa mu perdi borom Tuubaa mooy yàlla moonu sàkk nosu mbindéef yi ci ay loxoom la nekk borom Tuubaa mooy yàlla moonu sàkk nosu mbindéef yi ci ay loxoom la nekk moo lakk duniyaa dellu lakk uxraa yaa awalan yaa axiran yaa busra léppam ci moom léppam ci moom mu saytu te xadratul ilahi moo koy wattu ja'alani lahu qadima qadrati wa jaadali jalla bi hifzil hurmati bokkul ci naasu bokkul ci yenn xawmu borom Tuubaa ne nañ maasa yéemu naa lu mu ajru man anasaniya walam yatub saqawatun tadumu fi umil kutub képp ku koy gam-gamle naa ci nit la saqawatun taduumu naari am la ko jaxasoog saytaane ba mu gur la nga jàng sa xuluuma da caqaala ba tax nga weddi Bamba ak yoonam wii ak mag ñu baax ñii daa fi bay sa sam wii loo jàng-jàng mel ne mbaam ba bukki yowmal xiyam ci biiru xur ngay dëkki ku weddi Bamba ngir xuluum mbaa juddu mbaa day rufit baa te nga nekk ceddo loo jaamu yàlla weddi loola yowmal xiyam foo jaar mu sonn loola foo xam ne si mbiram xajul ci téere moo def te kaan yàlla ca ñoom bañ foore nga di ka dendalee ka tëkkalee ka natt ci gaayu yées gaayam yett Bambaay ka sàkk mulku sàkk malakoot Bamba di yàlla mooy ka nekk jabaroot Bambaay ka sàkk suuf si sàkk asumaaw sàkk nit ak Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. yàlla ne Bamba ne ma xul yaa jaari bokkul ci góor bokkul ci kuur ñañu naa Mahdiyu sàkk na góor ñañu weesu nañ waliyu moo ne di yàlla ca penku ak ca sawoo moo yor ngërëm ya waaju ko bañ na xew ku ngërëmul yàlla du xool jëfam ya te ku ko bañ ñu boole koog jëngam ya yóbbu ko naari di ko dóor ay mbolde borom Tuubaa waaju ko bañ moo perdi borom Tuubaa xol bu ko weddi xal ko saqawatun taduum faf dëkkal ko waaye musulu leen ci xol bu gëmul sëriñ bi ansana ya rabbi moom mi taxoon ba yàlla jéggal góor ga maami mbindeef yi aadama xotti faar ga sàkk ca maam aadama sàkk ca maam xawaa mu nekk xiigam borom Tuubaa xelxeliwul ab léebam lu ñu wax ci moom des na lu ëpp fuufa te nu ko jàppee yàlla romb foofa waaju ko jàppe nit yaa ko jàpp nu ko jàppee ëpp loola fopp koo xam ne si ku ko gëmul dem Makka doo fa tawaaf lenn lu soom njool Makka te loo fa jaamu baa nga naan labbayka borom kaxaaba naa la laa labbayka tawaafu kullu man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lam yuskara yàlla du wuyu seen woote fil urufi malaika samaa'i naa leen uffin lahum waylun lahum lañ leen wax tabban lahum yàlla du wuyu seen wax ku wedd Bamba lu woyti baytullahi Makka di Tuuba Bamba mooy mawlaayi ku bañ sëriñ bi du tabbi xilliyiinu day tabbi naari abadan dafeenu butit yaa kanam nga féppay lakk yu nga di xet sawara wëkkee tàkk
mu sax ca loolee daf koy jooy fu mu toll ngir bañ bàyyi Muhammadul Fadilu ku bañ bàyyi Muhammadul Yadaali yowmal xiyaam téere métuk simaali ca la di wàcc malaaka yër gurgur ko di ko talaata fu mu bëgg a daw ñu fel ko ku sopp bàyyi Muhammadul Lamiinu yowmal xiyaam téere métuk yemiinu ca la di wàcc mu texe tabbil janna lu toll ne sarratu ko daj laa junna ku weddi Bamba yàlla weddil yàlla koo mën a doon merum banaa ka dar la àddina ak laaxira duñ ko nangul du gis payam ne aw yiwam lañ juutal ko bëgg mucc baa nga raw da ngay fax jubali Tuuba foofa li ngërëm sax daam Bamba moo di tegtalu kamaal yi rokkas na way ak gi leeru wax yi moo tax rijaal yi ñëpp moom lañ bëgg waaju ko soppul jéeguwul bay àgg daam ku ko gëm nga yàlla ak yónneen gëm gaa yu baax yi gën ci seeni askan waaju ko noonu tol na noonu bi yàlla subhanallahi yéemu naa sellal la bu dul ko nag moom Sénégal seen diine dafay na sax mooy Ahmadal Lamini yàlla ko wuulu dellu jox ko doole kun fa yakun kon yàlla lañ koy xoole yaquudu lii kun fa yakunu ma urid walaysa yan'uni seytaanul marid amul moroom ci àgg waayu bi yàlla bu leen Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. sikar barab bi gën ni yër si ku weddi lii na yër gisaaw sakuur telaka Cheikh Moussa ko wax moo di góor mu tabbi géej tubaab ya mu tabbi géej ngir tuuma yañ ko tuumaal tubaab yi bañ mu del si waat di sabbal daam yàlla giñ na dina dellu réew ma ginti ñu riir te bon nga ngeen fa xayma tubaab yi gaw ko naa ko danañ la daaneel ñoo la jëkkoon sun maam yi ñoo leen suuxal Bamba ne leen man duma ñoom duñu man tamaay ku yor kun fa yakun kun la sa man bu demuloon géej ñëpp di nasaraanu lii juhalaa yu dina ñu nar a dem niiraanu te sunu maam ju baax ja maam Moussa Ka waxoon na lii seen Bamba ngir Mawlaaka bu dul ko nag tukkeem bi wolof nasaraanu te kon bi léegi ñëpp dem niiraanu àddina sépp amaase woon di gumba yu ñàkki tum te yelu dambay samba kon kan yéen ñi jox ñu tum xippil nu far sunu may abadan jéggal nu jar nañu xam ko yeesalaat jébbal ko suñu dund gépp maase waat tuubal ko turam ci dunya moo di Abdullahi Abdul Qadim Xaadim Rasulullahi koo xam ne si lu mu wax boromam def ko te lu mu bind yàlla ak yoneen bëkkul ko yii taalibi fi mad'i si rasuli yii muy julli ca Mustafa al Jamili te lu mu bind borom xaras naa yónneen xoolal sa waay Ahmadu Bamba mi gën koo xam ne si lu mu bind yàlla bég ca ba xarasat kursi yu jóg ya kaay ca malaaka ya jël xasidaam ya muul ko te di ko jàng ca malakoot ak mulku yàlla di bëgg yoneen ci biir reetaanu ngir waxi Bamba ji ka doy kéemaanu te lii ma wax Abdul Qadim mu baax ma moo ko waxoon Abdul Karim fa tax ma Cheikh Abdou ne sëriñ bi moo ko wóolu ci néeg bu yaatu te rafet ta njoolu nee na mu gis sëriñ bi jël koy téere ba weddu ne talaawa yaa ngi fa joore ne Bamba naa ko Abdul Karim ma laaj la lii di joore ci néeg bi xam nga lan la Abdul Karim naa ko kitaabullahi la muy nuroo xasaa'idi billahi daam yàlla naa ko haka sa yakunu bind ca suuf alfulkul masxuunu alfulku almasxuuni almasuuni pake la bul ñëwel ba ful ko laane daam yàlla laaj ko ne nga xam nga fulku mu naa ko digg naa ci lépp luy fulku daam yàlla laaj ko ne nga xam nga fulku mu naa ko digg naa ci lépp luy fulku daam ne ko li dale fii ba saa taxaw lu war a xew def naa ko ca ku bay baxaw daam yàlla naa ko fulku ay malaaka jël ñu ko yóbbuloo asamaaw sunaaka te di ko mool diggante kursi ak aras di ko fa yuuxu di yàllu di rajas Bamba ne ko lenn ci payu fulku laa lay xamal nga xam ne yàllay mulku lenn ci payu fulkul mas'uuni canal na leen jigéenu urul ayni yéen lañ fa nekkal xaalidiina abada ak seeni jënd yu gën a yaatu balada alhamdulillahi ku santul yàlla ndax xool ba saytaane amu ca wàlla borom Tuubaa xeet wu ko yàlla jagle ku ko ci mooy ci xeet wa lan la baaxle moo tax ñu bañ Bamba di ñuy texee di ñooy tàbbi naa ni mel ni ngir sa muudi saqaawoon lam yaxuni xat ko tibaa fii la waxi kallazi yu fii dul ko tibaa daam yàlla ne waaju ko noonu alku te ndeyi téere yi lëkk bind ful ko ajurul la si naasa ani walam yetu saqaawatun taduumu fi umil kutub. Si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. doy na ci xol bu nar a taxe bis ba ku dul taxe pour yàlla muur xolam ba yàlla mi sàkki nit ñi sàkk rab yi sàkki ngelaw yi boole koog sun nooyi
moo sàkk moo te sàkk at yi sàkk weer yeeg bis yi sàkk biddiw yi asamaan yeeg suuf yi moo sàkk samsi dellu sàkk xamari sàkk malaaka ak njuma sàkk baxari moom xam na ne ku weddi Bamba fuusi day lum dogal ca la waxil ma fuusi yàlla ak rasul ak ña xulafaawu baxda nabil Mustafa qad jaawu ak ña daa ak mbër yi daa xare bi isnillahi ba seen bakkan ya rot li bil li wajjillahi ak ku borom xaral faloon bi isni jox lay garaat kasaakatul xarnayni ñoom ñëpp a dégg si waat siyaar si Bamba borom bisub xol dina gëm Cheikh Bamba ko yàlla dàkk xol ba rek kay weddi sëriñ bu mag ba yooyu xol ñoo perdi ahasanallahu ku weddi Bamba ma di ko muslim maak ko am pas-pas ba ndax ñax gu wow day lakk ñax gu tooyu borom ful wi ñaar من بها قد سكنا وللذي لا لغير ركنا وتجعل ذات امتلائي نورا ورحمة بلا انتهاء ورفاجا أدب الحلال في العسر واليسر على توالي وليجل فيه بعلم ينفع ورفعة السيف بقلب يخشع وليهب فيه دعاء يسمع مع القناعة بلفظ ترفع وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين وزوجة صالحة تعين على التقى والبر يا معين وأقبل تنفى سترك أبد علي مع جملة أهلي أعتمد ودرب سرادقات عندك على دار وما فيها جميع المجرى وتدخل الجميع في المكنون عيبك وجبنا عن الفتون وعن فرار الخلق والربايا والجن والشيطان والبلايا وعمرني بتقى والنور والزهد والولاء في الدور ومسكن جعل مسكن الغفران والرد والعرفان والرضوان ودار إخلاص وصدق وورع ودار سنة ومن جن البدع وجعل دابا مسكن التعلم ومبدع الفكرة والتفاهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التفيد والتمهيم واجعله مسكن خروج من ظلم بنور وفي عنه كل من ظلم واجعله دابا مسكن اتباعي لسنة لا مسكن ابتداعي واجعله يا ربي أحب مسكني في أرضنا لك وللماء ثني واجعل داري عن الفجور والفتح والباطل في الدور وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب شربها أغلى وانفي الوباء والبلايا كلها عنها وطيب شربها وأكلها واجعل حريمنا حريما آمنا وكن بحفظه كفيلا ضامنا وجب له خيرا من الجهات الصدق وفيه عن الآفات وجن عن الشيطان يا جميل ومسكني وكل ما أهل يا الله يا حبيبي يا ذا الأمر يا فائق الخلق مهن بالخير نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة الأبد وهكذا دنيا ما أغرايا ففيهما عن إذرة الروايا واصرف عذاب النار عن جملة من يتعلق من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والأجانب فليكن حسنا ودربا يا سمد تولني ولا تكلني لأحد وارحم جميع المسلمين أبدا وصليا وسلما سرمدا على محمد وسيلة لك وليكن الختام عندك وتزك الصلاة للصحابة على آله وهب لي الإجابة بسم الله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا بسم الله قد بدأت راجيا منه تعالى أن أكون ناجيا سبحانه ربا بأهل بدري رفع دين المصطفى بالقدر محمد صلى عليه بالسلام بآله وصحبه جعل الظلام أصله بحق بسم الله تسيره لي ذوي الملائي له توجه مع الرجال وفي العدا مزعبه الأوجال له توجهت بأن قد صبره على العدا والانتباه أكبر هو الذي نظره وأيدا وجهد العدا جهدا جيدا أكرمهم بالعفو والغفران إفراد العدا ذوي القشان له توجه بالاقتصاد وكرموا بعدم العساد ربي عنهم المكرم العفور إذا وقوا بإذنه ذوي النهر رضي عنهم المكرم الغرور إذا وقوا بإذنه ذوي النفر حتى الكريم جملة الخطايا عنه وثاق له العطايا من أمني من العدا بعدري فهو المبارز لأهل بدري أكرمني الله بكونهم معي ونسلي في خيره من مطمعي نجيته سبحانه وأرتجي منه تعالى فتح كل مرتجي أسأله وهو الرحيم أن يجيب جملة ما منه بدا فهو المجيب منه تضرعي له التجائي وأرتجي اليوم الخدا أوجائي رجلت من رب رحيم كان لي وقادني له وسر لسان لي عوضي في الدارين ما أشاء بكونه يخلق ما يشاء يسوق للمنى بلا حساب كماله كل ذات حسابي مصليا على نبي محمد وآله وتابه والحمد بسم الله الخريب والمجيب مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء